di préparé ma jaabira bi. damay dem mais Sidi. waaw sa album yëpp am na bi nga xamante ne nag vraiment muy gën a rëy ci Sénégal Dudu. maa ngi lay bëggee tamit sa jàmm yàlla na yàgg xam nga Dudu. jaabira mais jaabira donc ko génnee. non dama la def clip jaabira dama la xam nga jaabira bi dafa tukkalaat. non dama la koy laaj ba waaw loolu dina ma neex. c'est ça. la ilaha illallah la ilaha illallah coow li ngi bindu bindi bala gani amul baat la am nga baatin baawa gaañi soxla yaa jarawa kon mu ñaaw yu la layla layla la ilaha illallah la ilaha illallah biram jaayi xujantan bala gone jaayi xujantan bala la ilaha illallah aka bañe Sëriñ Tuuba ak Amat Faal Seen Njaay biram jabe nga jangaay godu ñu bàyyi la la faale wa damel samba yaay yaa am sa doom tudde mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. borom yi waa wala ndese yaa am sa doom tudde mu Xaadimul Mustafa bala doomu nday saal ci si doomu ndayu fàlloo bala ak bëgg Sëriñ Bas Baara nit ñi jooy ci noppeeku ñu layla di boy tuli joli ligi mu leer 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 bala leer na ba noppi ndax bala kay ni la belew mi ma taam ligi mu leer te leer na ba noppi tuli joli ligi mu leer layla Fariolay ñuala guinako Faria Frida Jidudo yesume amoyo wa Farida lama bala doom yaa ngi rawante ci yaay bala jël loo am jox nga ko si yaay toog ay Seydina Muhammad chéri buri bàcc la ngi noonu waaw ku la ko jaarale champion ci baay la waa Casamance jàpp Sédhiou ñu ngi mu wéy seen doom ji waaw joli léegi mu ne joli léegi mu ne dama yaay doole baaxul ngari Sidi duñ ko biitaat Sidi balaa ma wax ak yow ci li nga xamante ne boo ko wooyee ñëpp kontaan góor Pikine ndeysaan mag ndaw ñëpp ñu ngi lay bëgg
di la ñaanal jàmm amiin ñoo ngi lay ñaanal vraiment kontaan nañu Ndeye Binta ah Seck. lii yëpp xol bu sedd la xol bu sedd la di bëggal Sénégalais yi ndax Sidi yow loo gën a bëgg sa àdduna maanaam yàlla na ko suñu borom defal amiin yaa ko xam amiin Ba na la leer na rek lii ngay def nii rek yaa ngi bëggal doomu aadama yi tey ñii ñoo ngi nekk ci couvre-feu bi kenn génnul mais ñëpp a ngi toog di kontaan ngay bëggloo doomu aadama yi yàlla na la yàlla bëggloo Sidi nga gis sa mag Pape Diouf démb laa ko invité waaw milieu bi ñu bokk ko ñu war a bokk ndey bokk baay nga gis Wally Ballago Seck ndeysaan ñoom ñaar ñuy wax bu am solo mooy ñu ñaanalante baalante àq loolu ci weeru koor gi loolu dafa rafet dafa neex te Sénégal ñun lii lañ bëgg mooy jàmm ak salaam ñaar ñooñu noo leen gisee ñaari ku ci mel ni Pape Diouf ak Wally seen talent noo ko gisee seen talent non ñooñu bon tout d'abord dama leen di nuyu damay nuyu parce que barki démb maa ngi gis nga invité suma mag suma xarit muy Wally Seck moom mooy xam naa nag du ñàkk après comme que tey la anniversaire am du ñàkk ñoom lañ ko defal mënta ñàkk mais mu wax ju rafet a seetaan Pape Diouf mu wax ju rafet ñaar ñu nga invité ay mouvement lañu ci musique Sénégal Wally ku ko déglu mu way nga xam ni yaa way li la après borom xol bu nice la man personnellement may daaneel dëgg la may daaneel parce que macha allah ay harmonie ak bëgg liggéeyam man ma faral ci Wally jikko yi la gën a neex bëgg liggéeyam ko koy génne ci moom ku fonk liggéey la ku am nag wax dëgg yàlla waaw ku am fu mu jëlee musique Sénégal la am feneen fu mu ko yóbbu ay ci waar ba nga xam ne tey jii ku amul mag amul ndaw amul gone xale bu am 2 ans sax mën na la toog di la taril morceau Wally Seck yàlla ma def ni mu mel ma koy bàyyi